السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واني ما منيو نيوغين دي لين نيو دي لين زيار دي لين تخسين واتش واي بو باخ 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 دي لين لاتين جام ميرم كوس نيك فيك نالا في نغطوك جوخ لولوخ دي لين نيو دي لين زيار واتين نيو نيوغين سنو بولي فاسي وان بولي فاسي لغي رخص ناسا مي جينار وروف ناكو مارين ناكو روف بي تامي دفنا چي جينير دف چي توت خرم بولي دف سي لات بوبر كاني واو اك صف صف بي اباد لوري اك صبلي اك كاروت واو موم دا لاج اك بوافرون فير بما دبات نون ديفات كو سي كاو اك بوبر اك يوي فارس بي تاميت موغي ني فارس بي امنا كوكو امنا نين امنا فرماج كريير امنا فوا واو اك سما نوكوس بما سي ديف لاج بوافرون فير فيرت جون روج بي اك كاني بوبر ak sama saf safal bi a base de laurier ak soble ak carotte waaw def ci tamit touti xorom ñu ne leg damay fass yene ñew farcé ko ci biir ginaar gi inshallah waaw mu ngi non leg farcé na sama ginaar tak na ko ni bam deugal gis nga ko ni tak na ko farcé lepp fass yene ko musal nak waaw ci musé après ma daali dindi daali saf inshallah waaw mu ngi non ci ne ginaar mu sol nañ ko ba mus mu ngi non tey damay fas yene fek sama diwle daal di koy saaf nag insha allah léegi nag muy noonu seppi naa samay ginaar waaw fas yene def sama soble fusi sama soble soble bi tamit kii bi am na nokos bi am na laaj am na poivron am na seedano mooy sellere waaw am na vert kii bi laaj ak kaani ak powar waaw moom daa laaj def ni man def naa ci benn kudd mu tarde def ci sama tax taxal waaw daal di def nag sunu li ko ñuulal ni tuuti acca ko bal sama bi la moom laa ci def tuuti waa après si yee tuuti bu demee soble bi demee ba yëpp ci ma teg ci sama tuuti vinaigre waaw sab safal bee yëpp def naa ko si ok na léegi sama kii kii na léegi dama ci def vinaigre tuuti rek tolloog kudd rek pare na à 2 minutes ma fay sama gaz waaw ñu ngi noonu nag sama mbokk yi sunu poulet farcé ngi noonu commencé nañ ko ci bismillahi rahmani rahim àgg nañ ko ci alhamdulilahi rabbil alamin li ñu soxla woon yëpp jox nañ ko masha allah mu ngi noonu yakkal naa ko ñëpp nag sama mbokk internet yëpp fàttewuma kenn képp ku may suivre ak ku ma suivre ñëpp maa ngi leen koy yakkal wax dëgg yàlla poulet farcé baa ngi noonu di lay wax na bu leen fàtte di abonné sunu chaîne waaw di partager di aimé sunu vidéo di leen jaajëfal nag yéen ñëpp jërë ngeen jëf